ne sëriñ bi baatu sëriñ bi dafa rëy ñun ñu ngi ñaan yàlla nekk taalibe xam naa ne suñu taalibe sax dañ koy laam-laame alhamdulilah bokk nañ ñoo ngi sant yàlla nag ànd biñ doon ànd ak sëriñ bi muy oustaz Ahmed Ba ñun oustaz lañ koy wax nekk ànd bu dëggu mu bokk ci suñu éducation oustaz am na ci defar na ci lu rëy a rëy ma ko doon waxtaanee sànq am nañ naqar dëgg waaye li sëriñ bi doon wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun buñ ko waxee rek xol yi dina dal xam ne yàlla moo ñu ko joxoon te yàlla moo ko jëlaat mënuñu ci dara ay taalibe bàyyi lañ te niñu yàlla def ay taalibe di wax suñu mujjëm ci li ñu fekkee mujj dundam ci li ñu fekkee oustaz ndeysaan samedi woo naa ko téléphone jot ko ne ko sëriñ bi man de dama bëggoon a dem ci Medina ci coulage bi waaye xam naa bëgg naa ànd ak Seydi Aliou di nit ku baax ku kawe ànd ak sëriñ bi moom it ànd bu rafet mu ne ma xobaar amul benn muskila àndal ak Seydi Aliou man otoom sax laa yóbbu Aliou moo doon dawal ñu jógee Dakar oustaz bi moo waxeek moom téléphone matul ñaar fukki minute mu woowaat ma ne ma soo demee Kaolack utal ma tànqal ma ci teenu baay bi nettali woon ma loolu sëriñ bi doon wax mu ne ma doomu baay géntoon na ne baay nee na ko na tànq ci ndoxu teenu baay bi sangoo ko ma ne ko incha allah dinaa ko def itte am na benn mbokk saali bi maa ngi koy tooñ sax si teen bi ma yegsee ne ko may leen ma tànq ndox oustaz moo ma yónni waa ji tontu ma ne ma lu tax ngay wax oustaz moo ma yónni ma ne ko damay wax oustaz moo ma yónni ndax ñun suñ jëmm yi dafa xeebu ñun jëriñuñ dara ñun tekkiwuñ dara tey ak ëllëg waaye su ma ne oustaz moo ma yónni amaa na ne jëmmam ji kawe na kawe boo xam ne di ngeen ma may ma rootal ko loolu moo tax ma ne oustaz moo ma yónni ma ne buñ la yónnee da ngay nekk ab yónnent kuñ yónni ma ne ko loolu moo tax après ci laa tànqee ndox bi Aliou Ba moo jënd bidon yi ñu def ci ndox bi macha allah bi ñuy génn Kaolack fàtte woon nañ sax ndox bi waaye boobu Medina nekkoon ñu woowaat ñu téléphone indil ñu ko bañ indi alhamdulilah ndox bi waaye yàlla dafa def boobu sëriñ bi sonn na xam naa ne jotu ko woon a sax jëfandikoo ñu xam ne li yàlla namoon ci moom la rek ma indil ko ndox bi ma yéegee loolu samedi la dimanche ci guddi bi ma ñëwee gis naa ko waaw sëriñ jógal ma yóbbul hôpital man nag dafa li may wax rek sama xarit la sama lépp la man ñàkk naa xarit ñàkk naa sëriñ ñàkk naa xarit ñàkk naa confident ma ne ko sëriñ jógal ma yóbbu la hôpital boobu oustaz Ibrahima Thiam mi ngi toog ak Seydi Aliou ak rakam mi ngi toog oustaz Abdourahman ak doomam Yunus waaw ma ne ko jógal ma yóbbu la hôpital mu ne ma docteur dina ñëw docteur ñaaña moom it ku baax ku jege sëriñ bi docteur ñaaña ku sonnoon ci sëriñ bi mu ne ma déedéet docteur nee na day ñëw defal ma ay médicament ma ne ko oustaz jógal ñu dem ma yóbbu la hôpital parce que sa tànk bi dafa xaw a métti mu ne dina tane après ëlbatiku di wax leneen man bi ma demee dimanche bi dama yegg si comme dañoo yendu ak coulage beeg yooyu ma yegg si rek tëdd di nelaw ba lundi maa ngi dégganteeg oustaz Ibrahima Thiam naan ko sëriñ bi nekk ko war a yóbbu hôpital ndax xam naa moom bëggul hôpital waaye dañ ko forcer rek mu naan ma oustaz Ibrahima Thiam di ma laaj naan ma yow yaa ci mën dara da ngay ñëw ma ne ko waaw boobu yàlla def ma yóbbu suma doom mu ci bëtam yi bi ma demee lundi bi ma yéex a jógee ci sama rendez-vous yi mardi la ma oustaz Aliou woo
oustaz Aliou Ba woo ne ma ah sa waa ji sonn na de rek ma daw wallahi dafa naqaree nettali barke Cheikhu Tidiane dafa naqaree nettali waaye alhamdulilah ma dawee woo naa sax SOS médecin si yoon bi pour ñu jël suñ sëriñ jël si ko yóbbu ko waaye boobu oustaz Wade Kéba Wade mi ngi fa ak oustaz Baye Thiam boroom xam-xam bu mag boobu ak Sakho ñoom laa fa fekk bi ma yéegee daal waxtaan ak sëriñ bi ba baab ko ndeysaan ne ko nañ dem hôpital ñu dem góorgóorlu nañ ba dem waaye mun naa ne ñaari taalibe yii nii muy oustaz muy Aliou Ba ak Ousmane Ba mun naa ne njeexte sëriñ bi ci ñoom la xewee ci ñoom la sëriñ bi dogee ci seen kaw ma leen di wax ne ñu ñaanal leen aussi bu baax oustaz Aliou ku jege woon sëriñ bi la sëriñ bi rek la amoon ak Ousmane Ba sama waay la waaye sëriñ bi dëgg sëriñ bi rek la amoon wallahi lazim sëriñ bi rek la amoon waaye nag ñu ngi wax ne ñàkk nañ lu rëy ñun taalibe yi ñàkk nañ lu rëy oustaz dañ ne duñ lu ma ko bëgg a tuddee rek xeeb naa tur boobu noonu ne loolu la woon ci pays bi oustaz damay wax sànq ne ruhul adab oustaz da ko mokkal maanaam da koo xam da koo jàng mokkal ko di ko jëfee ci kanamu sëriñam Thierno Abdoulaye Dia oustaz yóbbu na ma ci Thierno Abdoulaye Dia waaye bu ma ko xoolee rek ni muy comporté woo ak Thierno Abdoulaye Dia loolu mooy taalibe da ngaa war a bëgg sa xoolal oustaz ak xam-xam bi macha allah nu mu bëree bu toogee ci Thierno Abdoulaye Dia bëtam yaa ngi ci suuf kenn du ko xool du musul siggi xool Thierno Abdoulaye Dia oustaz bu toogee ci njabootu baay li sa Cheikh Moussa doon wax sama sëriñ Cheikh Moussa de passage moo ma tarbiya mooy sama cheikh murabbi li mu doon wax moom alhamdulilah moo ma tëjal moo ma jàngal xatma bi kaamil bii ma doon defal oustaz te xam ne incha allah warloo naa ko sama jëmm ji at mu jot bu soobee yàlla incha allahu rabbi dinaa ko def kaamil bi jagleel ko oustaz Ahmed Ba jagleel ko suma xarit jagleel ko suma confident jagleel ko suma lépp ci àdduna oustaz wax ci moom bëgg naa vraiment wax mu gën a yaatu ci moom mais sama xol peut-être neexul alhamdulilah day may gën a sant yàlla rek dee nag musuma def nii ma deewu oustaz def wallahi alazim billahi allazi la ilaha illa huwa billahi allazi la ilaha illa huwa musul am amaan na ne dama ko jege woon lii dama naan su ma fekkoon Chine si jour bi billahi allazi la ilaha illa huwa naa jël avion ñëw Sénégal keroog maa ngi wax benn mbokk taalibe ne ko su ma fekkoon Chine damay woo xalifa bi ne ko damaa bëgg a gis oustaz balaa ñu koy dugal ci suuf barke Cheikhu Tidiane billahi allazi la ilaha illa huwa nii laa ko waxee benn mbokk taalibe alhamdulilah moo ma téye sax moo ma gën a téye ba ma fekkee ko ndax bi ma bëggee ñibbi yàgg na mais saa yu ma demee ba dëgmal rek keroog daf ne ma kaay ñu ànd Passy ah doo dem Passy ma doon yóbbu suma doom yi ci daara ji ma jaar ci daara ji laajte Ibrahima Thiam ñu ne ma léegi la dem Dakar ci dem bu gaaw rek sama xaatir ma woo ko ma ne ko sëñ bi ana nga mu ne ma maa ngi Dakar ma woo Ibrahima Thiam jotuma ko ma woo oustaz ne ko oustaz mu ne ma naam ma ne ko foo jëm mu ne ma maa ngi nii di dem Kaolack Passy xanaa di nga ñëw ma ne ko incha allah dinaa ñëw Passy ma ne ko ah yaa ngi dem Passy mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ma waa xaw naa feebar tuuti rek mais alhamdulilah damaa bëgg a dem Passy noppal ndekete oustaz waxtu boobu noonu jamono yooyu mooy mujjee lëg dundam ci ñun mujjee lëg dundam ci àdduna waaye alhamdulilah biñ déggee xalifa bi témoignage yi ñu def Cheikh Mahi Cissé suñu sëriñ yi njabootu Baye Niass suñu muxaddam yi témoignage yi ñu def ci oustaz waxtu bu nekk dañ koy déglu mu ñuy gën a dalal alhamdulilahi rabbil alamin mais ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax
di ñaan yàlla oustaz lim bàyyi ci ginnaawam yal na ko yàlla dëgëral. Cerno Abdourahman nit ku baax la, man de xam naa ci moom parce que fekk naa ko Mauritanie, yor na daara Mauritanie, xam naa ne jàngalekatu alxuraan la, ku iw la, ku maandu la, mooy Cerno Abdourahman. Cerno Ibrahima xolam daf may jaaxal ba léegi. Cerno Ibrahima rakku oustaz la, waaye ñun dañuy nekkandoo Passy man ak moom ak oustaz ak papaam ak ñëpp. Cerno Ibrahima taalibe la moom, taalibe oustaz te rakkam la de, waaye day buy nuyu oustaz da koy fóon, day sukk. wallahi cerno moo baax, wallahi oustaz moo baax, wallahi famille oustaz ñoo baax. yal na leen yàlla may xolu muñ. ñun ñàkk nañ de, waaye sëriñ bi ñàkk na, sëriñ bi ñàkk na torop wallahi al azim. ñu ngi wax rek ne buñ fi toogee di wax ci sëriñ bi duñ fi jóge. liñ war a wax sax ëpp na téeméeri junni yoon li ñu wax te waxuñu, li ñu waroon wax te waxuñu ko. waaye ñuy ñaan yàlla, yal na yàlla seddal bàmmeelam. oustaz moo doon wax yal na yàlla seddal bàmmeelam, waaye tey ñu ngi ñaanal oustaz yal na yàlla seddal bàmmeelam. yal na yàlla dëkkale ko Cheikh Ibrahim, Maulana Cheikh Ibrahim. keroog bi oustaz génnee àdduna man dama ne Baye Niass moo génn àdduna. wallahi xam naa tiit moo ma yóbbu, waaye sama kanam la xewee lépp. maa woo xalifa bi, waaye dama ne sama cheikh murabbi laa njëkk a woo ne ko ñaanalal oustaz. matul sax 10 minutes ma waat ko ne ko noppalu na. wallahi ñu ngi ñaan yàlla nag yal na yàlla seddal bàmmeelam, yal na yàlla seddal bàmmeelam. oustaz nit ku baax la, oustaz kenn du oustaz wallahi al azim, billahi allazi laa ilaha illa huwa kenn du oustaz ba, kenn du oustaz ba billahi barke Cheikh.